salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission Femme fi ak feneen beignet coco à l'orange pour neex ak ci ñu jàll ci suñu recette am nañu 1 kilo de farine ñu sotti ci suñu saladier daal di wàqi def ci 300 g de sucre gis ngeen ko noonu duñ ca yem masaani ci sucre vanille daal di ci laal tuuti muscade comme ni ngeen ko gisee noonu du ma ca yem ma def ci ñaari levure chimique libre bu nekk benn levure chimique la voilà ma daal ciy def fleur d'orange vanille daal di ciy sotti 5 nen bu ko defee ma def ci 100 g de beurre comme ni ngeen koy gisee noonu de ci def benn pincée sel bokk ko doon ci ruq ba lii 6 orange la ma def ci moitié bi beneen moitié ma denc ko lii zeste yi ma jëlee woon ci jus bi la ma laal ko ci sotti ci lait concentré non sucré 100 ml voilà daal di commencer di mélanger ci digg bi rek laa yëngal gis nga ko mélanger ko ba mu homogène voilà su ma demee ba gis na fa xaw a tooy ma dolli ci tuuti farine dolli naa ci lu tolloog 250 grammes pat bi dafa war a wow ba ñu mën ko tàllal mais warul wow koŋ su woowee koŋ rek beñe bi du neex gis nga ko ndax da ngeen di sóoni soo leen koy daggate da ngeen ci fleurer waat farine te su pat bi woowee koŋ rek après seen beñe dootul neex voilà pat bi texture bii la war a am ñu ñëw defar suñu sirop 6 orange yi moom la ñu pressé daal di ko ci sotti def ci 300 g de sucre xaaju 6 zeste orange yi ñu sotti ko ci gis nga ko sama zeste bi ma amoon foofu ma daal di ko ciy laal non sax sàpp ak orange lay def laal ci tuuti fleur d'orange laal ci tuuti vanille mënul ñàkk bu ko defee ma daal di yëngal porter à ébullition voilà bu ko defee da nga koy bàyyi mu xaw a réduire bala muy yëgg de moitié rek gis nga ko sirop bi pare na ñu fay gaz bàyyi mu sedd ñu ñëw suñu pat bi ñu bàyyi woon muy noppaliku ñu xaaj ko fleurer farine bi lii laa leen doon wax comme que da ngay def farine di ko fleurer bu pat bi woowee kongu rek beñe bi dootul neex voilà ñu daal di abaisser suñu pat suñ ko abaisser jël suñu emporte-pièce gis nga ko noonu daal di dagate yéen xool leen emporte-pièce yi ngeen am sinon ngeen jël paaka wala ngeen def takk bi comme dinaa leen ko wan léegi nii ci kanam gis nga ko noonu ma détaillé su ma détaillé gis nga ko dindi excédent boobu nag laay ñëw utiliser waat pour takk gis nga mën naa jël kubéer dindi digg bi voilà c'est pas compliqué gis nga nii da ngay jël testant bi rek gis nga ko moom laay jël di takk noonu voilà bu ko defee ma jabaat beneen tàllalaat daal di découper waat voilà teg sama dawlin mu tàng pas mu sens mu tàng nga daal dugal beñe bi comme ça saaf bu dal nga koy saaf beñe bi dina ñor te du xëm voilà bii nag forme bi ma defar ko après mu neex ma loolu ma ni xaaral ma wan leen ko noonu rek voilà bu ko defee ma daal di ñëw seppi beñe yi parce que ñor nañu voilà bu ma leen seppee ba mu set dama koy def foo xam dafa am papier essuie-tout mu absorbé excédent d'huile bi ma ñëw def ko ci benn bool sotti ci sama sirop commencé di ko secouer histoire que sirop bi laal beñe yépp voilà sirop bii nag bu ko beñe bi absorbé mais da koy jox nooy boo xamante ni bii mënu ma leen koo nettali bu ko defee ma daal di ciy def koko bi gis nga enrobé comme que sirop bi dafa xaw a épais bu koko bi dalee ci kaw rek gis nga ko dafay enrobé wu ci beñe bi mi ngi noonu suñu ay beñe pare na lii laa leen indiloon j'espère que li ma leen indil neex na leen beñe bi moom bu leen ko hésiter reprendre trop bon man sama best-seller la surtout ku bëgg a joxe ay cadeau lekk ci koor gi n'hésitez pas à reprendre bii c'est trop bon balaa vidéo bi di jeex nag gis ngeen ko noonu bii xoola fas bi jëlal ma loolu li nam jongoma mënul ñàkk ma remercier Mounas Ndiaye remercier Ngati Mbengue ñi nga xam ñoo doon jàpp ci tournage bi voilà di leen wax toujours bu leen fàtte di aimer vidéo yi s'il vous plaît moo ñuy may doole partager ko pour plus de visibilité